yéen ñi fi toog ku nekk xam ngeen ne kenn dong moo nekk ci ginnaawu jàpp bi ñu ma jàpp li ñu ma yóbbu kaso kenn dong moo ma fa yóbbu ci ay pexeem kenn dong moo ma yóbbu kaso ci taxawaayam kenn dong moo ma yóbbu kaso ndax fatt naa ko kenn dong moo ma yóbbu kaso ndax lépp lu mu fen suba ba ngoon jot ma ñëw teggi fen yooyu leeral sénégalais yi wax leen dëgg-dëgg la mu jublu ci kàddu ya muy yëkkati kooku le nga xam ne dafay jaawale ndomba tànk yi ñu teg ci boppam parce que dafa nekk premier ministre waaye dellu nekk chef de parti ñaari ndombay tànk yooyu bu la yàlla mayul xel mayu la xalaat wu xóot boo deful ndànk ci nërmeel ngay dëkk et gis ngeen ne position bi mu nekk tax na saa su ne muy am ay information yu am solo waaye nekkit ci position bu koy may bëtam mën a yegg fu nekk mu koy jëfandikoo di dal ci kaw yi opposant di ko jëfandikoo di dal ci kaw ñi àndul ak moom xalaat noone nañu ko defee ca Bakel ni ñu ma jàppe waaye damay wax saa su ne ne dëgg du maasoog fen moo tax journaliste yi ma àndaloon ak délégation sàmm sa kàddu bi ñuy dem Bakel xam nañu laata ñuy dem ni ma ko waxee ci kanamu àttekat bi ne ko xamoon nañu laata ñuy dem ne waa parti Pastef ñu ngi waaj pour dal ci suñu kaw dogatle suñu convoi pare woon nañu parce que ñun ku ñu yab danga ñu fekk ñuy nelaw waaye tamit xamoon nañu ne gendarmerie mi ngi ñuy préparer loolu xamoon nañu ko journaliste yi nekkoon ak man ci convoi bi toll woon nañu ci 2 fukk bi ñu yeggee Semme dëkk bu ñuy wax Semme mooy dëkk bi mujj ci région bu Matam Bondji mooy dëkk bi njëkk ci région bu Tambacounda ci département bu Bakel bi ñu yeggsee Semme dañu fekk ci brigade bu Semme ci kaw tali bi ñetti gendarme benn gendarme bi jël téléphone am di ñu filmer beneen bi ci des yeneen ñaar yi ci des ñëw di ñu nuyu ñun chauffeurs yi parce que man fu may jëm may dawalal sama bopp ma nuyu leen ñu ne nañu ubbi oto yi ñu xool bi ñu paree ñu ne ñu dem leen biñ nee ñu dem leen ci laa wax journalistes yi ne leen armé leen seeni caméra bi ñu demee ba Bondji moo tax ngeen gis ne bi ñu ma arrêté oto bi mu ngi daw di raam pour taxaw gendarme bi nekk sama kanam journalistes yi nekk sama ginnaaw di filmer parce que boobu man waajal naa sama bopp moo tax bi ma gendarme bi ne nous avons reçu des ordres de nos supérieurs pour que ce cortège ñu immobiliser ko ma ne ko dellul ci li nga wax mu répété waat ma ne ko dites à vos supérieurs que je serai à Bakel et ci kanamu àttekat bi la ma wax teggiwuma ci virgule ba ñu yeggee ci pont bi ci lañ leen fekk ñu yor seen ay ngannaayu guerre taxaw baare tali bi journaliste yi duñu ma wetti ma taxaw à 20 mètres wàcc oto bi dox jëm ci gendarme yi ma ne leen lu xew ñu ne suñu ay kilifa nee nañu dégg ngeen ko ci vidéo yi
suñu ay kilifa nee nañu président dafa nekk Bakel kon sa convoi bi mënta yegg Bakel ma ne leen aha kay waaye comme yéen nee ngeen convoi bi du yegg Bakel convoi lu koy def du ay oto comme oto yi ñooy problème bi banaa fi oto yi man léegi damay dox ñu ne ma doo dox comme waruloo dox ñu téye ma ne leen bu fekkee ne mënu leen ma bàyyi ma dox jëm Bakel man Anta Babacar ak Thierno Bocoum bu ngeen ma mënul bàyyi ma dox jëm Bakel parce que c'est mon droit moo tax d'ailleurs ci français bi dégg ngeen ma wax ni wax naa sumay avocat ne leen nañu saisir comité des droits de l'homme bu Nations Unies parce que sama droit constitutionnel article 11 la ñu ma xañ sénégalais bu nekk am nga sañ-sañu dugg dem fu la neex ci réew loolu constitution moo ñu ko may article 11 ci article 11 ma ne leen bu ngeen ma mënul a bàyyi ma dem kon boo ngeen jàpp ma xam ne jàpp ngeen ci lañ ma jàpp dégg naa ñenn ñi sax naan nee nañu ko coppet mais man sama coppet àndut ak yuuxu man sama coppet àndut ak yuuxu sama coppet àndut ak waali sama coppet àndut ak jibi et li ci metti rek mooy li ministre de l'intérieur le général Jean-Baptiste Tine ak njiitu gendarmerie le général Martin Faye ak procureur bu Tamba ne ñoom dañoo wane ne ay militants Pastef jëfinu militant Pastef dong la ñu doxal parce que ñoom ci seen bopp ñoo ruumandaat ba Bougane ñu dugal ko ci kaso dinaa ñëw ci nettali gi yëpp fañ ma dugaloon ca Bakel cellule ba ñu ma dugaloon mer gàddu bu bees ba ñu ma yónnee boole ci drap akub njaganaay ma tegal leen fa drap bi tegal leen fa njaganaay bi tëdd ci mbuus mi ak mer gàddu ñu jàpp ma dugal ma ci cellule boo xam ne mook toilette bi ñoo taqaloo bu ñuy saw ci toilette bi da nga koy dégg leneen lu mu àndalit da nga koy dégg ngeen xame ko noonu lañu ci jublu woon wax ju yegg dafa ko moom lañ ci jublu woon mooy toroxal ma mais xamuñu ne man ku ma xam ne der la man ku ma xam ne góor yàlla piir la man li ma suñu borom dénk mun naa def ëllëg su ma lekkee dañ maa yekkal et ñi may àndal xam nañ ne awma problème yooyu bi ñu ma jàppee le samedi 19 octobre ba keroog ñu may àtte le 30 octobre à 21h amul benn yoon bu ma jël lekk dugal suma génn ndox lay naan bu guddee ma jël pomme wala ma jël banane le major infirmier bi nekk ci prison bu Tamba Manga xam na ko parce que bis bu nekk dañ ma doon jël xool suma wér-gi-yaram njiitu prison ba ca Tamba xam na ko ma leen dalal seen xel rek musuma grève de la faim bokkuma ak ñiy tappale di grève de la faim musuma grève de la faim
et la ma ci jublu woon mooy lekk bi ñu may jox loxo yi muy jaar laa wóoluwul moo tax nanguwuma woon lekk bi ma jublu ci rek di ko leeral communiqué bi gendarmerie def dafa am solo communiqué mensonger la maanaam communiqué bu waxul dëgg benn yoon dégg ngeen ko yéen ñëpp dañ ne Bougane dañ ko ne convoi bi na wàcc may président mu jàll muy fen wu rëy woo xam ne et lii ko gën a firndeel mooy gendarme yi ñëwoon taxaw ci àtte bi pour témoigner amul kenn ci ñoom ku wax ne ci route nationale diggante Ourossogui ak Bakel amoon na dispositif ngir xaar président fu mu jaar musu c'est archi faux président buy jaar dafay am jalonnement et puis nag wax dëgg yàlla président yàlla moo koy fal daraja la du yàlla di def ci doomu aadama bu benn 16 nekkoon ci jotaay bii bu président duggoon ma wàcc jox ko mu toog parce que yàlla moo ko ko jox kon c'est pas la peine ñuy jéem a peindre Bougane di wane ne Bougane nii la mel nit ku xamadi la nit ku nangam la pour ñoom seen njublang ñu mën ko justifier waaye yàlla def na ba manipulation boobu jàllul dem nañu sax ba président de la république ñu boole ko ci biir waxi manipulation yooyu parce que dégg naa ko bi ma nekkee ci biir kaso bi mu ne président buy jàll buñ nee la wàccal da nga war a wàcc wallahi alazim demeewul noonu barki xaadimul Mustafa te loolu tribunal leeral na ko parce que capitaine bi ñëw taxaw moom capitaine gendarmerie bi moom nee na musul def jalonnement ci tali boobu président ci jaww ji la nekk man ma nekk ci suuf nu ñu mënee daje xam nga réew mu ñu yor ci ay fen réew mu nu gañe ci ay fen bëgg ko yor ci ay fen bëgg téye nit ñi ci ay fen ruumandaat ko ci ay fen mais feesal poos yi ci ay fen nag moo leen di jàpp dégg naa sax ñenn ñi naan wuy am na ñoo xam ne dañuy sonkolu de mooy fen rek sonkolu mooy manipulation sonkolu mooy dàmpulu sonkolu mooy wax lu dul dëgg man yooyu yëpp jombale naa ko sama bopp man Bougane ku ma xam ne nitu dëgg dong la ku ma xam ne nitu justice la ku ma xam ne lu ma am su may moroom ñoo ko moom dégg naa sax ñu naan wuy dajale leen nit ñi am 500 millions ñoom 500 millions ñoom la jaaxal ñi ci doog a jot 2012 bi may wootee dimbali ñi ndox mi jëloon seeni kër fii ci Ndakaaru ñaari fan laa jël 500 millions ci 2012 distribué ko gouvernement bu Sénégal ma jox leen 200 millions fondation Inonde Action ma jox ko 50 millions Croix-Rouge ma jox ko 50 millions 300 millions ci matériel boo ko xaymaa lépp millions la man 5 millions tiital ñoom la 500 millions tiital te ku ne xam na ne fii dañuy gëmm dong may nelawul yéen xam ngeen ne plateforme yooyu xaalis yañ cay def yéen a gën a xam xaalis bi fu mu jóge waaye nag xaayaan ku dégg séeréer ma bëgg rek ngeen xam ne moment ñun bi ñuy liggéey di dimbali Sénégal ñoom ñu ngi woon ci mbiri suuf di njublam ndax moo tax kañu doon def seen mentor ñu yóbbu ko CREI yi di ko laaj 8 milliards na ci tontu moo gën ci weer ñaari yoon téye nañ ma ci kaso
fii Ndakaaru téye nañ ma fi woo ma di ma wax waxi nax sa xandal téye ma garde à vue yóbbu ma présenté ma procureur dossier bi vide ñu bàyyi ma dossier bu Bakel bi noonu la vide mais procureur bi ci boppam Aliou Dia moo ma yóbbu kaso parce que commande la amoon bu mu waroon exécuter tëj na ma kaso mais rendre na ma service xam naa fa ay gor ay nit ñu baax xam naa fa ay nit ñu am dignité ci biir kaso bi dund naa ci biir kaso ba loo xam ne moom xamu ko te mënu koo dund fukki fan yi noppalu 22 ans yu ma liggéey man Bougane 22 ans 5 jours congé laa ci musa am 22 ans yu ma liggéey 5 jours congé laa ci musa am en 2008 laa ko amoon ñu jox ma fukki fan yi congé yeneen yu ma dem noppal dinaa ci ñëw na ma nekkee woon ci kaso bi su ma nit ya ma xamanteel ci biir kaso bi ñoom ñëpp dinaa ci ñëw parce que xam naa ne ñu ngi may seetaan waa chambre 5 maa ngi leen di nuyu li ñu yóbbu woon Bakel vous la presse tenez-vous bien 60 000 Sénégalais ñoo nekk Bakel 60 000 rien que dans le département de Bakel 60 000 Sénégalais ñoo nekk ci ay xat-xat nee naa leen sànq ne dañuy sangu mais nelawuñ bu ngeen xoolee ëpp na 1000 hectares yoo xam ne ndox mi daf ko nangu 1000 ëpp na ñaari junniy baykat yoo xam ne ñàkk nañu seen tool gisu leen benn image boo xam ne télé moo ko fi ay image portable rek lañ leen wan bi ñuy dem ñun ñaar fukki journaliste la ñu àndal ñooñu bu ñu demoon bu ñu ñëwee danañ wane ne njublang gi ñuy wax naan wuy génne na milliards moo nëy way dem ngeen laaj ñi nekk ci biir ndox mi ndax gis nañu wi dem leen laaj ñi nekk ci ca ca Golmi ca Koungheul laaj leen ndax ñoom gis nañu 8 milliards yooyu dégg ngeen ñoom ci seen bopp ñuy wax ne gisuñu 8 milliards yi kon ñun nekkuñu ci njubla nekkuñu ci njuuj njaaj nekkuñu ci wuruj di am xol bu tooy ci nekkin bi ñu nekkee woon ci kaso bi parce que man négocié wu ma et j'interpelle Ousmane Sonko le 24 octobre le jeudi du jour visite ñaari responsable yu Pastef ñëw nañu ci kaso bi dama bëgg Ousmane Sonko bu fekkee ne ñaari responsable yooyu wax nañ la lañ fa jëlee nga génn wax ko Sénégalais le jeudi ñaari responsable yu Pastef ñëw nañu kaso Tamba du woon jour visite ah c'est important du woon jour visite la ñu fa jëlee yow Ousmane Sonko génnal nga wax ko Sénégalais man nag duma ko wax je suis un homme d'État di wax rek ne
ñi nekk ci kaso yi parce que dama dégg ñuy wax oui Bougane condition yi ñu ko teg warul nekk problème mu Bougane problème mu dignité humaine la war a nekk du man mais sénégalais yi la war a doon parce que man bu fekkoon ne suma jëmm ji tëj ko ci kaso bi dina tax nit ñi nekk ci naataange yàlla xam na ne mun na maa dee ci kaso bi parce que yàlla deseelu ma dara am na ñoo xam ne bi ñu leen tëjee kaso ñoom ñoo wax ne dañ doon tappale ñoom ñoo wax ne xam nga làmmiñ bu rataxle day wax ba tarxiis moom moo ne da doon tappale moom moo ne feebar lu na dem principal ñu yor seeni manipulation di manipuler ba yegg ci Serigne Mountakha Bachir di ko manipuler yàlla nañu ci yàlla musal Mbacké Balla ñu ngi koy sant ci déglu gi ak ñaan ma ne ñun kenn tëjuñu kaso ñuy négocier ñun kenn tëjuñu ci 300 mètres carrés kenn tëjuñu ci suite ak ñaari clim ak téléphone ak visite conjugale mooy sa jabar ñëw di la seet si non ñun kenn defuñu loolu pour dire qu'il n'est pas un gentleman pour dire que nit ku bon la pour dire que nit ku xol bu ñuul la pour dire que nit ku soxor la parce que bu fayoon naar bi xoromam du musa ruumandaat pour ñu tëj Bougane fayul naar bi xorom fi ñu ma tëjoon j'avais une quarantaine de personnes fi ñu ma tëjoon j'étais sur 8 par 5 ou 6 à peu près 50 mètres carrés pour 40 personnes toiture bi zinc la Tamba 40 degrés bu 17 heures jotee ñu tëj buntu yi ràpp ba 9 heures bu guddi jotee yaag mbuut yi yéenay nelawandoo li may wax ñu ngi may déglu du ma sos bu guddi jotee booy nelaw yaag mbuut yi yéenay nelawandoo rocci mbóot sànni mu dugg sa yére nga dugal sa loxo rocci sànni oui mais c'est une expérience ñu ngi koy ree mais tey jii kan moo mën a mucc ci loolu personne damay dégg yenn saa yi nit ñi di kaas oui lu tax ñu tëj la kaso ma ne leen lépp tane dee waaw bu ñu ne woon Bougane dee na nag waa mais Bougane tëj nañu ko parce que politique la parce que dañ ko jaay doole parce que dañ ko otage waay moo tane Bougane dafa détourné moo tane Bougane dafa violé moo tane Bougane dafa escroqué moo tane Bougane dafa fen ba ñu tappal ko médaille mooy diffamation ngeen may ma rek ma remercier l'administration pénitentiaire yàlla def na ca ba ma fa nekkee pur hasard njiitu administration pénitentiaire ñëw na doon def visite hasard de calendrier mu fekk ma fa ña jiite prison ba chef de cour yi garde yi nekk ca Tamba infirmerie ba ñoom ñëpp Angélique mi yore wàllu social couru jigéen ñi section wu jigéen ñi section wu mineurs yi waa prévenu foofu nga xam ne góor ñi bu ñuy tëdd guddi dañuy tappaloo ku nekk sa ñaq morom di laal sa morom boo jógee guddi boo demee sawi boo ñëwaatee doo am place da ngay taxaw ba fajar jot condition yooyu lay ñaan état bu Sénégal pour ñu changer ko condition yooyu la ñuy ñaan état bu Sénégal ñu bàyyi di tëje nit Ndakaaru di ko yóbbu Koutal jële ko Koutal yóbbu ko Tamba jóge ko Tamba yóbbu ko Kédougou mu nekk fa amu fay mbokk amu fa dara amu fa visite kenn du ko seet si y a une dimension sociale
qu'il faut prendre en considération. J'invite la classe politique, parce que léegi politique ak kaso benn la nañu ko def seen combat, parce que comme yéen politiciens yi da ngeen di wër Sénégal xamu leen fu ñu leen di daaj, à tout moment mun nañ leen daaj fenn, comme ni ma gars yi daaje woon Bakel indi ma Tamba. Et comme ñoom ci menace la ñu dëkk, bu ñu la menacé wul ñu ngi lay xub wala di la sosal. kon ñi nga xam ne mooy ña nekk ca prison bu Bakel, prison bu Tamba, waa chambre 5, le chef de chambre Abdou Ndiaye, Boubacar, El Bachir Badji, Patrice Dabré, Mamadou Saliou, di sant ñëpp, Moussa Gueye MG, di sant Mambiram Sen, di sant Père Ousseynou Fall, c'est un vieux de 75 ans qui est là-bas, moo doon suñu mag, Moussa Ka, di sant ñëpp ñi nga xam ne ñoom Mamadou Saliou, di sant waa chambre 6, chef de chambre bi muy Mamadou Saliou également, chambre 2 ñoom Adama Kanté, Joseph Bidjar, di sant waa chambre 1, chambre 3, chambre 4, chambre 7. jour bi ñu ma bàyyee, bi ñu ma relaxé, bi ma duggee ci prison bi dafa mel ni Barça mu dugal but Real. ñoom ñëpp ñuy exulté ndeysaan. maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. di sant sumay avocat ci taxawaay bi ñu am, mais di sant surtout maître Sidiki Kaba, di sant également suma frère Kassé, suma mbokk murit. ziar yëpp neex na ma, waaye sëñ Moustapha Mohamed di xalif Serigne Mbacké Soxna Lo, waa daayira bi yëpp Axibaarul Xadim la wax ne ñëpp ne leen dem leen ngeen seeti Bougane. maa ngi leen di sant bu baax sëñ Ahmadou Makhtar, di beral mention Cheikh Abdou Mbacké Gaynde Fatma. gis naa taxawaayam, gis naa taxawaayu ñëpp, la classe politique ku lim jum, mais di wax rek ne maa ngi beral cant yéen la presse ci seen taxawaay, ci seen détermination, ci xeex pour que ñu bañ a di néewal doole doomu Sénégal. mais permettre leen ma également ma def mention spéciale au pôle d'avocats qui a fait un travail remarquable. De remercier les gendarmes qui étaient à la barre pour leur sincérité, parce qu'ils ont été sincères. Ndeysaan procureur bu borom xol bu ñuul boobu lu ne wax na ko pour dugal Bougane, lu ne wax na ko moom procureur bi pour que gendarme yi gën a dugal Bougane. Il vous a outragé, les gendarmes ne ko il ne nous a pas outragé. mu insisté ne leen outragé ne leen gendarme yi ne ko musuñoo outragé. Il a été correct avec nous. C'est important. Di remercier suma famille. Parce que damay ñëw. bu leen fàtte damay rattraper. remontada lay def parce que bari na lu fi xew loo xam ne. bari na ay dóor yoo xam ne dóor nañ ko te nekkuma fi woon. damay remontada de. bien boo ngeen déglu ma. alors maa ngi sant suma njaboot. suma soxna. ma mari. di sant suma ay doom. parce que je sais que épreuve bi metti na. mais li ma gën a réconforté mooy bi ma demee prison bu Tamba
bi ma leen jotee kenn ci ñoom lim ma njëkk a wax mooy gaynde ga. Je suis fier de toi. Et ça m'est allé droit au cœur. Et c'est parce que xam nañu li ma dugg ak li ma fi mën a fekk. kon may profité rek di sant les avocats maître Cissé bu cabinet maître Boubacar Wade, maître Djibi Diallo, maître Ladji Ba bu Tamba, ancien garde des Sceaux maître El Hadj Amadou Sall, maître Alioune Badara Fall ABF, di sant maître Soumaré, di sant également suma xarit maître El Hadj Diouf. kon di wax rek ne ñun liggéeyal Sénégal rek moo ñu tax a jóg. dégg naa sax ñuy wax naan ba ñuy dem Bakel ñetti butéelu ndox ak juróomi paqueti mbiskit ñoom ñoo xam lu bon loolu parce que ñoom ñoo xamul teraanga ñoo ko xam. ñoom ñoo xam loolu parce que xamuñu teraanga. xam nga kuy dem ci xalif général di ko nuyoo 200 000 wala 250 000 kooku xamul teraanga. kon du ma épanché wu sax ci loolu. mais li wóor rek mooy damay inviter la classe politique. ngalawaay soyons plus responsables. J'invite la classe politique à épargner l'armée ci suñuy wax. nañu coppet armée génne ko ci suñuy kasaw. L'armée c'est du sérieux. armée sérieux na sérieux goo xam ne ba assemblée nationale budget armée kenn du ko waxtaane. budget armée kenn du ci joxe sa xalaat dañuy ñëw voter ko daal di avancer. et sacralité boobu ñu jox suñu armée maa ngi invité tous ceux qui sont dans la classe politique ñu def ko. mais di wax président de la République comme seen waajooju ñuy wax Musallimi waxuma Musallimi de Musallimi ki ñuy wax Musallimi ngalawaay na góorgóorlu ba lu jëm ci wàllu secret d'état ñu defal ko training xamal ko ne njiit day am bàmmeelu biir. ñu wax ko ne ko njiit day xam baca njiit du lu mu xam teg ko ci place publique. dégg naa sax muy wax naan dafa am général boo xam ne rapport daf ko épinglé. c'est archi faux. amul benn rapport bu épinglé benn général fii ci Sénégal. yegg na sax ba ci wax naan dégg naa coowal 1000 milliards yi boobu mu ngi ma fekk maa ngi ci biir affaire bi. compte 1000 milliards. xam nga boo nekkee nit ku inculte mooy nit ku amul xam-xam. boo waxee waxi dof yi ak xar yi ànd ak yow du ñu am capacité de discernement. dama lay wax ne la dama leen di leeral ne xam nga man dama yëngu ci wàllu finance. banque xaalis biy nekk ci banque bi xaalis biy nekk ci coffre banque ba ci banque yi ngeen di gis ci koñ bi xaalis biy nekk ci coffre bi assurance moo koy assuré. et assurance du nangu yenn montant yi amul benn banque ci Sénégal boo xam ne am na coffre bu mun a accueillir 30 milliards amul. donc xaalis yi nekk ci banque yi ci Sénégal yépp boo ko dajale woon mënta mat 1000 milliards. c'est pas possible. waa léegi dégg naa sax
comme bu ñu waxee waxi dof dafa am seen yeneen xar yoo xam ne dañuy génn di ko leeral naan oui yëf bi xaalis bi mun naa nekk à l'étranger déglu leen aba man du ma bëgg ñu ñuy lëndëmal compte bancaire dafa sacré même bu nekkee bitim réew boo bëggee am information ci compte bancaire il faut mu am li ñuy wax commission rogatoire mos ngeen fi dégg commission rogatoire bi ñu fi toogee ak léegi da ngay bind juge bu nekk ci réew ma nga ne xaalis bi fa la nekk juge boobu mooy tàmbali liggéey bi dafi gëstu wax la li nekk ci xaalis boobu est-ce que da ngeen ko dégg fenn waay waa ji wax waxu 1000 milliards ñun fu ne ñu nga fay dem di lebi 180 foo gis 1000 milliards wax ñu ñun ñu ànd ak yow dem jëli ko xanaa wax ji day jeex dëkk bu ñuy wax Ndoula fa la dëkk kon wax naa ko léegi gis nga Ousmane Sonko il faut mu respecter Sénégalais te bu yeboo mu xam ne pexe ma fexeel ma man xam naa ne mu ngi ci xam naa ne moom ministre de l'intérieur am général Jean-Baptiste Tine ñu ngi ci xam naa ne moom si boppam Ousmane Sonko jógu ci waaye may dellu di leen wax rek ne moom Ousmane Sonko ñaari responsable Pastef yi ñëw ci prison bu Tamba nga la waaye na fexe ba wax la ñu fa jël parce que xam naa ne loolu sénégalais yi bëgg nañu ko xam man Bougane ku ma xam-xam ne du ma nit kuy randu du ma nit kuy dellu ginnaaw du ma jaam du ma ànd ak sumay mbokk ak sumay morom di leen jàmpaa ko ginnaaw xalaatuma ko tey xalaatuma ko ëllëg lekk suuf moo ma ko gën a kon coalition sàmm sa kàddu bii lu koy yàq du mus a jóge ci man coalition sàmm sa kàddu bii xeex la ci bloc générationnel ay nit ñu taxaw ne dañuy xeex moom Ousmane Sonko wax na ba ñu jox ko réew mi tey jii ñu ngi ci campagne tey jii la réew mi gën a metti yéen njaboot yi tey ngeen gën a jaaxle yéen njaboot yi tey jii ngeen gën a toltolaan courant tey la gën a cher ndox mi cheral nañ ko dégg naa sax ñuy yegg ba ci nax baykat yi naan leen njëgu gerte gi dañu koy yokk na fekk baykat yi gis gerte yow koo jox jiwu bu bon jox ko engrais bu bon gerte gi gis ngeen ne bu ñu ko buddee daanaka ñax dong la ngooñ dong nga ci des waaw léegi yow boo taxawee ne da ngay yokk njëgu gerte gi koo koy yokkal xanaa ngelaw li lañu fi wàññi woon ci njëg yi anamu fu ngeen ko gis tey jii la waalo gën a aay moom Ousmane Sonko dafa yàgg di nax Sénégalais yi mu am ay xar du bétail électoral boo xam ne ñoo koy topp di ko déglu dama ko lancé défi moom Ousmane Sonko na jàkkaarloo ak sénégalais yi du moo fi doon wax waxu góor jigéen moo fi doon wax ne dafa am ñuy yëngu ci góor jigéen ci réew mi moom Ousmane Sonko je dis je lui lance un défi dans les 24 heures génnal nga wax sénégalais yi ne da ngay criminaliser góor jigéen du ko def xam nga lu tax parce que moo punkali góor jigéen yi défenseur u LGBT yi ñoom ci seen bopp gis ngeen leen ñëw nañu Sénégal toléré na ko góor ñiy sol jupe ak góor ñiy dox di biijoog ñëpp moom Ousmane Sonko dalal na leen fii ci Sénégal je lui lance un défi dans les 24 heures Ousmane Sonko n'a qu'à sortir et dire aux Sénégalais que dafay criminaliser góor jigéen barke Xaadimul Musawa du ko def yàlla xam na ne du ko def parce que li tax ñu tas assemblée bi góor jigéen yi ñu waroon criminaliser ci la bokk li tax ñu tas assemblée bi gaawantu ko dugaloon nañu projet bi pour criminaliser góor jigéen moo tax ñu gaawantu tas assemblée nationale parce que bëgguñu woon loolu mu jàll tey jii lépp dina leer ana ñi doon wax ne dañuy sàmm jikko yi xaw ma
sàmmuñu dara seen bopp lañ doon sàmm. anañu ma ne il faut que ñu arrêté di nax sénégalais. amnistie 86 sénégalais ñoo dee. 86 sénégalais jeunes sénégalais ñoo dee. Ousmane Sonko na taxaw jàkkaarloo ak sénégalais yi ne leen bu jëlee assemblée day dindi amnistie bi. du ko mus a dindi. man du ma waxantu. et moom xam na ne man du ma waxantu. moom xam na ne lu ma ko wax lu xeere la. dara du ci teg. kon lancé naa ko moom Ousmane Sonko lancé naa ko beneen défi. nee naa ko na leeral sénégalais yi ndax am na compte bancaire bu nekk à l'étranger. waaw wala déet lay xaar. ndax am na compte bancaire bu nekk à l'étranger. waaw wala déet lay xaar comme réponse. moom Ousmane Sonko na publier déclaration de patrimoine am alalam na ko publier. bu ko publier loxo dina dar gémmi et du ko mus a publier. mais Bassirou Diomaye Faye bi muy dem présidentiel moom moo publier déclaration de patrimoine am. moo ko publier wala publier wu. ah mais lu tax Ousmane Sonko du publier ba sax du dañ koy woowee mu sàlli mi na génne déclaration de patrimoine am. li ma wax rek sénégalais yi. di ko wax la classe politique. di ko wax képp koo xam ne mu ngi ñuy seetaan. mooy ce pays doit être sauvé. Je vous invite, chers compatriotes, à rectifier ce qui s'est passé le 24 mars 2024. Le 17 novembre, Inch'Allah, nous allons corriger cette trajectoire tortueuse bi nga xam ne moom la Sénégal jël. Nous avons une chance. Le 17 novembre prochain, donnons la majorité à l'opposition. Donnez la majorité à la coalition Sàmm Sa Kàddu. Dans chaque département, il y a une liste de l'opposition. xool leen liste bi gën a taxaw ci opposition bi ngeen woteel ko. Sàmm Sa Kàddu dara gënu ko ci yey ci jiite ji assemblée nationale bee nga xam ne fa lañ jëm. damay dégg yenn saay bu ñuy wax ne dananu kar yokkute ceeb bi, dananu kar yokkute woyofal bi, dananu kar arrêté yokkute ndox mi, yokkute mburu meeg ñoomin seen danañ ko kar. ñenn ñi naan non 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 du élection présidentielle. aha kay élection bii ñu jëm opposition bi bu amee cohabitation ñun ñooy former suñu gouvernement. ñun ñooy yore réew mi. ñun ñooy rectifier réew mi. dégg naa leen ci seen ñàkk xam-xam sax ñu naan oui haute cour de justice dañ ko fiy taxawal pour ñu sàcc alalu réew mi. haute cour de justice assemblée bu taxaw ci Sénégal loolu loi organique la. da nga koy taxawal par force mu neex la da nga koy taxawal mu naqari la da nga koy taxawal. ñi sàcc alalu réew mi nag képp ku ci sàcc fistin du ko goqi parce que lu ñu goqi amatul njariñ da nga koy génne. da nga koy génne. et sur un autre plan. ana lu ñu waxoon ci transhumance. merci. ana lu ñu waxoon ci transhumance. lan la ñu waxoon ci wàllu transhumance loolu laa bëgg ngeen fàttaliku ko. lu ñu waxoon ci transhumance. merci. aussi le pouvoir soyez sûr que d'autres du ñu nangu kenn et je suis très catégorique dans ce que je dis du ñu nangu kenn naan maa ngi woon j'étais opposé à lui démb mais bàyyil ma gaawantu dem yóbbaale sama base mu mel ni ab bétail nga yor pour ñu jox ma foofu benn gâteau loolu dootul am si nous sommes au pouvoir. ku waxoon loolu.
nit day am kàddu. ma bëgg ngeen xam ne tey jii ñi bañoon démb suñu nangoo tey seen pexe jubul. tey jii ñi daw fekki Pastef ñoom ñëpp ay defkatu njombe la dañuy wut couverture. te moom si boppam Ousmane Sonko waxoon na ne soxlawu leen. mais ma bëgg rek ngeen xam ne am na suma benn mbokk ndar-ndar bi ma ko yëgee ci biir kaso bi suma gaay yi ma tëddaloon ñu ne ma mais loo xalaat ci mbir mi ma ne leen awma ci xalaat moom rek moo xamutoon ne dem na moom rek mais ñun ñëpp xamoon nañ ne dem na moom si boppam turu sàmm sa kàddu moom si boppam moo ko génne moom bi ñuy wax parce que Barthélémy Diaz moo ne VAR valeur alternative républicaine ñu ne déedéet dindi républicaine def ci responsable après ñu ne non il faut ñu am tur boo xam ne day wolofal attractif comme VAR ku dut sàmm kàddoom la ñuy waxi sàmm sa kàddu moom si boppam suma mbokk ndar-ndar boobu mu ne nañ ko tuddee sàmm sa kàddu parce que ñii fi nekk kat musuñoo sàmmanteeg seen kàddu tey jii la ma waxoon lépp génn na ci waaye may bëgg rek ngeen xam ne moom mii fi nekk it moo waxoon lii pour ñiy wax ne opposition kenn du ko jox majorité moom waa ji lii la ci waxoon. ñi leen di wax ni opposition bu jëlee assemblée nationale réew mi day bloqué ak nangam nang waxuñu dëgg. Barki Dembo Ndiaye France opposition bi jël na assemblée nationale. États-Unis à chaque élection de mi-mandat boo moytul opposition jël majorité bi au Sénat te blocage du am parce que ñun ay responsable lañu waaye dinañu saytu li ñu yore réew mi. alors ñi leen di wax ni ñun ñii ñoo ko gën a responsable ñun ñoo ko gën a responsable. parce que man bi ñu ma tëjee kaso Tamba 40 degré man tëdd naa ko. tappalewu ma yónnee wuñu ma convocation ma ne booy yi génn leen ci mbedd mi yéen bi ngeen di ñëw les responsables bi ngeen di ñëw lu leer laa leen wax dama ne leen bu ngeen di ñëw ci dal ak ci jàmm ñëw leen bu fi kenn indi benn fitna sama njaboot bu fi kenn indi benn fitna xam nga lu tax parce que man wóolu naa sama bopp ba may ñëw dama indi feuille yëpp teg ci taabal ji feuille bu ci nekk dama ko teg ci taabal ji marqué ko juge bi wax may tontu procureur bi wax may tontu parce que aw ma woon dara lu may nëbb j'étais quitte avec ma conscience li ma bëgg rek ngeen xam ko mooy moom Ousmane Sonko bee boo na xam ne campagne bi mu ngi doog a tàmbali parce que man maa ngi doog a tàmbali.